de contenu local soo ko déggee noonu doo xam li mu ëmb te loi contenu local li mu ëmb mooy intérêt njariñu sénégalais yi moo xam sénégalais bu am société moo xam sénégalais bu am industrie moo xam sénégalais bu am entreprise moo xam xale bu bugg a jàng métier moo xam tamit walla woo xam ne dañ koy sédd sénégalais ci société yi fii ñëw moo wax ne kooku dafa waroon tudd loi bi ñu ko tuddee loi bi nga xam ne mooy njariñu sénégalais parce que loo ko bindee sànni ko contenu local kenn xam lu mu tekki foog ñu expliquer ko mais dafa am loo xam ne moo ci manqué li ci manqué mooy loi sur le contenu local gisuma ci fenn foo xam ne wax nañu ne li jëm ci suuf yi nañu wut nañu ko aare ndax yéen xam ngeen bu fekkee di ngeen dëkkoon bitim réew wala ngeen fa daan liggéeyee major pétrole yi ak industrie pétrole yi fa ñuy installé dañu bëgg a yaatu dañu bëgg a féex bëgg fu ñuy féexlu suñ leen seetaanee boo jëlee fu mel ni Kayar man waxuma partie pêche bi parce que yooyu yëpp dépassé nañ ko ci àddina bi parce que fu nekk ci àddina bi am na pétrole offshore te ñu ngi fay napp kooku du débat bi mais suufu Kayar si ñëkk a dëkkee ba yeen foofu yëpp war nañoo bàyyi xel ne ña fa dëkkee muy seen suufu maam war nañoo ut lu ko aar ba bu ñu joxee ñii 50 mètres carrés ñu bàyyi nañ seen 5000 mètres carrés loolu nekkul ci contenu local beneen bi ci nekkul mooy luyaas yi tey boo demee Fann boo demee Point E boo demee Plateau amul benn xale góor ak jigéen sénégalais boo xam ne am nga doole ju lay may nga jënd appartement te bu ñu doxee tuuti ci kanam appartement yi 250 millions lay jël loyer 3 millions su yàggee Sénégal yi dañuy génn Plateau dañuy génn Point E gars yi ñëw dëkkee ko ñu nekk ci àll bi comme li am Afrique du Sud dama leen jox lu leer a leer a leer parce que Afrique bi jëmul déwén njéeg fukki at ak juróom ci kanam bu ñu seetaanee kenn ku ñuul dootul dëkk Plateau ku ñuul lu dëkk Point E ku ñuul lu dëkk Fann loolu foog ñu bàyyi ci xel xëy na ñun xamu nañ ko mais ñun xam nañ ko kon dëkk yëpp boo ci demee dëkk yi ëpp doole dañ la naan mun nga jënd appartement mun nga jënd villa mais du jënd suuf si demal États-Unis dañ lay jaay appartement bi on ne te vend pas le sol li ma ne il faut aller vérifier man je n'invente rien du tout parce qu'ils veulent protéger leur pays donc foofu la ñu toll du ñu bàyyi ba gars yi ñoo jël suuf yi xale yi dëkk ginnaaw jam ñaajo dëkk kuli ko ñu door a yuuxu fi lañ koy waxee loolu laa doon bëgg leen ci contenu local